sunu jotaay bi comme ni nu ko sàkkoo woon muy xataru turuq suufiya ala al umma maanaa yoonu suufiya danger bi mu am te indil ko société bi. vidéo bi defuñu ko pour tontu wante wala noonoo wante wala xastante déedéet dafa am ay laaj yoo xamante ni jullit bi am na droit laaj ko moroomam benn jullit laaj ñu ko ñu pare pour tontu ko ci buntu tasawuf waaye dugut pour parparloo dugut pour diirante mbagg. incha allah dinaa tënk fukki laaj ak ñeent mu nekk muhaawara fi ma baynana. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfalada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام ومني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni tontu ay laaj la ànd ak ay leeral ci benn mbokk bu ñuy wax Oumar Sall. yàgg nañoo suivre ay vidéo am waaye du loo xamante ni dinañu intéressé pour ñu wax ci waaye bii yoon dafa am benn gis-gis buñ ci am benn façon boo xamante ni dañ ci am moo tax ñu bëgg a ñëw pour wax ci vidéo bii mu defoon Gàmbi y a de cela une semaine. awalan wa qabla kulli shay damay fàttali à chaque fois li nga xamante ni xamee nañ ko chaîne bi mooy wàññi par parloo tey dox ci li nga xamante ni day jëriñ umma islamiya bi. en tant que boroom xam-xam dafay ñaaw mu toog lu mat waxtu di diingat wala di ŋàññi benn kuréel goo xamante ni xamee nañ leen ci lislaam xamee nañ leen ci mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaasi. texe ñeel na koo xamante ni ay ayibaam ay dëng-dëngam ay wàññeekoom daf kaa soxlaawoo walis bu ñeneen ñi. beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tamit mu ni al muslimu man salima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi. mu ne jullit mooy koo xamante ni jullit ñi mucc nañ ci sa ayu làmmiñ ak say ayu loxo. ci début waxtaan bi mooy li fi muy waxee ne. beneen bi mooy sunu waxee duñu taamim wax ne suufiye yépp ñi ko nekk ñépp ñu bon lañu waxuñu loolu na ko ñëpp bàyyi xel ndax mbooloo moo dem dana am ñu tane am ñu baax amit ñu yées kon lii nu bëgg a waxtaanee liñ ci jublu mooy ñi yées ci biir te munuñ leen a jubbanti. fii nii déggee nañ ci ne kon moom kuréel bi mu nekk am nañ ay ayib ñeneen am nañ ay ayib comme que leeralal na ne ñoom am nañ ay ayib au lieu que mu toog li jën ci ay ayibaam ak ayiba kuréel gi muy woote woo waaye déedéet il faut mu juuñ baaraam ñoo xamante ni seeni ayiba la bëgg a gis te boobaa day uuteeg jàngale bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. beneen bi tamit mooy boroom xam-xam boo toogee di wax lu mot 10 minutes 5 minutes rek nit ñi war nañoo jëlee ci yow leçon boo xamante ne njëriñ lay doon au lieu que ngay toogee ay nit ñoo xamante ni ay jàmbur lañ. aussi en tant que boroom xam-xam franc-maçon yaa ngi fi góor jigéen yaa ngi fi ñiy xeex lislaam côté bu nekk ñoo ngi fi waaye yow ngay sonn ci ñi nga xamante ni gëm nañ laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah di ci béy seen waar di ci def seen kéemti lay kàttan ñoom ñoo la gën a soxal que ñi nga xamante ni loolu dafa xaw a doy waar. moo tax il faut ñu indiwaat uslub bi nga xam ne moom la islaam soxla. tey islaam li mu soxla mooy nit ñi mbooloo nekk benn. yàlla waxoon na ci alquran ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. bu leen uute di am ay mbañu xol bu boobaa seen pouvoir day dem te ñëpp seetlu nañ pouvoir bu l'islam dafa dem. di koy indiwaat nag mooy ñu toléré yu bëri parce que ku nekk rek am nga loo duutee baaraam sa morom waaye ngay duut baaraam sa morom bàyyi say ayiba bopp loolu du jikko
képp koo xamante ni yaa ngi dund ihsaan comme que buñ ne du jikko suufiyanke mu am lu muy ndural waaye tasawuf xaqiqatan loolu la rek. beneen bi mooy laaj yi mu indi dañ ciy tontu li nga xamante ni tabaan xam nañ ne suufiyanke yi ñoom ñëpp dañuy woote woo loolu amul uute ci seen biir yooyu ñu indi ci ay leeral te yépp incha allah ci alquran ak xadis lay tegu. beneen bi mooy yi mu wax ci vidéo bi bëri na lool yoo xamante ni duñ ci ñëw ndaxte ay sos la te moom ci wax xam na ne ay sos la dinañ def lien bi ci vidéo bi ci suuf pour képp ko bëgg a seetaan vidéo bi yépp def na 55 minutes. biti jiitu mooy ki nga xam ne day askanale boppam ci ne moom suufi la dama koy laaj lan moo tax mu tànn tur boobu wulif tur bi ñu yàlla tànnal. ban tur la ñu yàlla tànnal huwa sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada. waaw ndax tur bu mbindeef sos war naa mën a tolloog ki bind jaam ñi tur bu mu sos. awalan li mu njëkk a laaj mooy turu tasawuf fan la jógee loolu depuis tasawuf ba mu juddoo ba léegi wala tur bi ba mu juddoo ba léegi nit ñaa ngi ciy débat di ci waxtaan waaye taarifaat yi bëri nañ koo dem ci mag yu suufiyanke yi utal nañ ko firi ñoom ñëpp dañuy uute ci baat bi lu muy firi waaye moom du ñu uute ci li nga xam ne moom moo làmboo mbir moomu noonu di tasawuf. taarif yi ñëw ci tasawuf yépp fekk du ci baat bi mais istilaaxiya bi li nekk ci biir lu ñu uute ci ay baat yépp maanaa bi benn lay doon mooy topp yàlla ni mu la ko digalee ci biir ak ci biti ci ni ko yàlla bëggee et pas yow ni nga ko bëggee ànd ak fuglu yàlla ci say mbooleem nokki lii moom mooy tasawuf. boo demee ñoom ñoo ngi woote woo comme ci biir vidéo bi mu ngi koy wax loolu ay plusieurs fois. ñun ahlu sunna dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man ahlu sunna la wala waa ahlu sunna wala yu mel noonu saa yu ko waxee tamit nga gis puukare bi te alquran waxoon na ne fala tuzakku anfusakum bu leen seetal mukk seen bopp ndax ku nekk ci yéen am nga ay ayib. tey da ngay dégg ay salafiya sunni ahlu sunna wahabi loolu ay firaq la rek yoo xamante ne bu ci nekk tur bi du wut moo ñu itteel waaye li ñu itteel mooy li nga xam ne moom la làmboo. tey ñoom pourquoi waxu doyloo wuñu rek huwa sammaakumul muslimin waaye du ñu wax ne nahnul muslimun dañ naan nahnu ahlu sunna fii amul ku fi dul ahlu sunna ndax ahlul bidaa amu fi. beneen bi mooy mu ni suufiya ba léegi xàmmeeguñu lan mooy bidaa seen muskila bi gën a rëy mooy xamuñu bidaa munuñ ko leeral xamuñ ko foo leen indee ci buntu bidaa ñu dugg ak yoon ci buntul urf wal aadaat. bidaa ba tey suufiyanke yi xamuñ ko déedéet bidaa du wut suufiyanke yi xamuñ ko ñi ko xamul bëri nañ xattaa ci ñooñu ñuy woote am na ci ñoo xam ne xamuñ lan mooy bidaa te loolu moo indi ixtilaaf bi. bidaa ci suñu benn vidéo def nañ vidéo spéciale boo xamante ne day jàngale rek lan mooy bidaa waaye taarif bi c'est simple ci ñetti mbir yi nga koy tënk. bidaa mooy loo xam ne dañ kaa sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci jaamu yàlla te amul cosaan bu benn ci daanoo rek mënatoo ko tuddee bidaa te xatta imaamu suyuti ibnu xajar al asqalaani al xaytami imaamu shaatibi ak ñu bëri ci borom xam-xamu xadis yi nii lañ taarifee bidaa mooy ñett yi lu ñu sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci jaamu yàlla kon comme ni mu wax loolu dëgg la aada génn na ci solin ak yu mel noonu lépp génn na ci bokkul ci bidaa il faut ñu jublu ci jaamu yàlla. troisième bi tamit fekk amul cosaan mbooloowu zikar am na cosaan zikar am na cosaan jaamu yàlla yu bëri fekk am na cosaan defin bi am cosaan rek boobaa génn na bidaa. beneen bi mu ne yenent bi xamul woon tasawuf que borom bi subhanahu wa taala dafa indi islam jox ko yonent bi sant ko tegal ko lii nga indi bu ñu ko laajee yonent bi xamu ko. mu ne yonent bi dund na ba jóge fi saxaaba yi jóge nañ dund nañ ba jóge fi xamuñ ko ba 3e siècle ci la feeñ. naam tur bi ak def ko loo xam ne ilmun mustaqil loolu ci jamono googu la waaye tasawuf moom mooy ilmul ihsaan. gis nga ni fiqh islam ni mu nekkee maqaama islam nga xamante ne boo bëggee comprendre islam da ngay jàng fiqh xam sharia noonu la tasawuf di jàngalee ilmul ihsaan comme ni tawxid tamit di jàngalee ilmul iman. jibril ñëw na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Seydina Omar nga xam ne ahad la mu ñëw ne ko maa huwa al islam yenent bi wax ko lan mooy islam
mu ne ko maa huwa al iman yonent bi wax ko lan mooy iman mu ne ko maa huwa al ihsaan yonent bi wax ko lan mooy ihsaan. ànd ak loolu gisuñu benn école buy jàngale ihsaan maanaam saxaaba yi dund nañ ihsaan xam nañ ko waaye mënoo ne lii mooy jàngale ihsaan. tey islam lan moo koy jàngale fiqh la loolu amul benn werante. iman lan moo koy jàngal tawxid da ngay dem nga jàng ilmu tawxid bu boobaa ci ngay amee iman bu wér waaye ilmu tasawuf moom mooy jàngale ilmu ihsaan ku ci eggut tamit macha allah amul problème. bokk na ci pas-pasu suufiya waxuma ñëpp nag dañoo gëm ni ar rasulu xuliqa min nuur wa jamil anbiya xuliqu min nuur. waaw mbokk yi lii di musiba ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yëpp ci leer lañu leen bind loolu ndax wutewul ak alquran yéenay wax da ngeen di wax nag bu ko dee bu ñu nee Umar Sall wax rek ma ni maag booy yi ñoo àndoon loolu la ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bokkul ci aadama xuliqa min turaab loolu tamit suufiyanke yi bu ñu la nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa sàkk ci leer loolu alhamdulilah ala ayati xaal waaye loolu ay ahadis yu bëri sax daf koy dëggal benn ci ki saxal ci ahadis yooyu noonu sëriñam la ci la bokk muy albani mooy xadis bi nga xamante ni anas génne na ko tirmidi nettali xadis boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wajabat liya nubuwa wa aadamu bayna ruuxi wal jasad mu ne man nubuwa gi maanaam nekk naa nabiyu te boobu fekk aadama mu ngi nekk diggante yaram ak ruux bi duggagut ci moom te yenentu boobu noonu xanaa du moom mooy doomu aadama bi juddu diggante abdullahi ak amina waaye kon suufiyanke yi buñ la nee ci leer lañ ko bindee jubluwuñu ci muhammad ibnu abdullahi bii nii waaye ñu ngi ko topp ci lu jiitu ruux bi di dugg ci jëmmi aadama bi moo tax am na ci beneen riwaaya donte ne daif la bii nii mën na ko dëgëral ndax bii nii liñ ci bind mooy saxaxahu albani kon bu fekkee yow sa sëriñ saxal na xadis bi boo demee ci tirmidi nga fekk ko foofu noonu bi sanadin xasanin kon beneen xadis bu ñëwee daif te ñu bokk maanaa tamit bii da koy yëkkati rek mooy fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini nekk naa di yenent xam ne yenent la boobu aadama mu ngi nekk diggante ban ak ndox yàlla sàkkagu ko lu bëri ci ñoom dañoo gëm ni anna rasula yura yaqzatan la manama lu bëri ci ñoom dañ koo gëm anna rasula sallallahu alayhi wa sallam yura yaqza baada wafatihi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci ñoom dañoo gëm ni yonente bi mën nañ koo gis waxuma sax gént xam nga bu doon gént coow lu du bëri ndax man raani fil manaami fa ka annama li anna cheytaane laa yatamassalu bi ku ma gis ci gént dafa mel ni gis nga ma ndax cheytaane mënumaa misaal ñi yàlla bind ñëpp cheytaane mën na leen misaal ba mu des muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla doon bañ bu bàyyi woon cheytaane mën a misaal muhammad diina ji yëpp yàqu chaque jour da nga ñëlaw mu ñëw ne la ana rasulullah te mi ngi koy def mi ngi koy def ci yenn dof yi ñu ngi koy jël. beneen bi mooy ndax yenentu bi dañ koy gis jaxaratan loolu jarul wax di ci gudd maanaam ku koy gis alhamdulillah ku ko gisul sa problème la du moment que amuñu xadis wala alquran buy weddi ne yenentu bi mënuñ ko gis ku ko gis kay bàyyee ko rek parce que gis ko du lu xaraam gis ko du lu ñu sib kon képp ku ko gis rek nañ ko bàyyee mu gis ko bàyyi na radiyallahu anhu daan na wax ne képp ku wax ne yenentu bi duñ ko gis rek xamee nañ ci ne yow moom doo ko gis waaye ala kullin yenentu bi luy tegtaleen dañ koy gis bëri na lool waaye foofu jarul ñu ciy gudd du moment que duwut loo xamante ne daf koy xaraamal wala daf koy sibal bu boobaa rek ku gis fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha bokk na ci gëm nañ ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ci biir bàmmeelam ruuxam xelam xalaatam léppam comme ni mu mel bi muy dund ci kaw suuf ñun ahlu sunna dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu ko ziyaaree buñ jullee ci moom yàlla da koy delloo ruuxam mu fay ñu waaye gëmuñ ñi nag mi ngi dund ci biir bàmmeelam donte yonent yi sax du leen laal sax du leen lekk suñu wuuteeg ñoom dañoo jàpp ne yonent baa ngi dund foofu ci biir bàmmeelam yonent bi léegi dañoo jàpp ne day naaw daa mel ni drone rek waaw ku yor sa xalqatu zikr rek ne yonent bi day ñëw ak i saxaabaam ñëw rek lal sa morceau Aboubacar toog gauche Umar droite Ali beneen côté bi beneen côté yonent bi ñëw ci digg bi toog
waaw mais bu fekkee yonent bi day ñëw ci xalaqaatu zikri yi dina wër ba sonn de bu fekkee li àdduna bi yëpp li fi xalaqaatu zikri yonent bi da koy wër mbokk yi loolu war nañoo bàyyi xel ni njuumte la. beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci xabroom di dund wala day toog ci jotaayu zikri yi ba tey yooyu yëpp man pour man déjà tafsir bi mu ci def nii mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci moom yàlla day jël ruuxam delloo ko ci yonent bi mu fay la ngir yàlla rek ñaata million wu nit jullit ñi tey nekk nañ 1 milliard ak lu teg ci ay millions ñaata yoon la ñuy julli si yonent bi par seconde laa lay waxuma la par minute waxuma la par heure léegi xel est-ce que dina nangu yonent bi dañuy delloo ruuxam léegi ñu julli ci moom après mu deewaat am keneen ko julli ci waat ñu delloowaat ko loolu kuy xalaat sax war na xam ne mbir mi demeewul noonu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mawtuhu laysa ka mawtina deewam melul nit suñuy dee waaye saa yu nit jullee ci moom chaque seconde chaque tiers chaque minute saa yu nit jullee ci moom rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi lay delloo sa julli beneen bi mooy yonent bi teew ci ay bërëb yu bëri loolu mënul nekk kéemtaan ba nga naan yonent bi day naaw loolu bu ko yàlla mayee noonam bi gën a rëy iblis parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xam leen ne iblis mu ngi daw ci seen yaram yi majarat dem comme ni deret di dawee yàlla tanaa may loolu yonent bi ànd ak ne am na lu koy saxal boo demee ci xadisu Buxaari Muslim Anas tamit solo na xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu robee nit ñaata nit ñooy dee ci million ci ay wala ay milliers de personnes ci benn heure wala benn minute ñu leen di robandoo ci ay bërëb yu ute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ku ñuy rob lu dul ne ba ngay dégg tànk ñi la roboon di dem yaa ngi dégg tànk malaaka yi di ñëw mu ne buñ ñëwee sama jëmm lañ fay taxawal ne la loo doon wax ci waa ji nii yonent bi ne bu dee jullit la danaan kii mooy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu dee nag du jullit wala naafiq danaan li nit ñi doon wax rek laay wax nit la comme nit ñi léegi ku nekk rek ñu ngi la taxawalal jëmm yonent bi xanaa yonent bi amul benn jëmm ci xabru bële ñaata yoon la ñuy suulandoo ay nit ci benn waxtu ci benn minute ci benn seconde loolu yépp boo ci doon xalaat rek di nga xam ne mbiram yonent bi nga xam ne moom la tasawuf di jàngale beneen affaire la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn jullit buy am naqar wala dëkk jam ko lu dut ne man maa koy njëkk a yëg loolu noonu boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam boobu la tasawuf di jàngale mooy yonent boobu noonu nga xamante ni moo jàngal nit ni an taabud allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka lii ay adilla yoo xamante ni alquran la ak ay xadis saxiixa yoo xamante ni amul ute azkaar yi ñu indi xilaq zikri yi nga xamante ni dañ koy indi xew-xew yi ñuy def da ngay fekk ni lam takun maarufa inda sahaba waaw yonent bi ndax indiwul ay azkaar xankañ li mu indi munuñ ko jeexal wallahi ladi la ilaha gayru koo xam ne indi na lay azkaar ba ne la booy dugg ci wanag lii ngay wax ndax bàyyi na dara la bàyyi koo xam ne dalay waxal li ngay def ba booy tëdd koo xam ne dalaa wax li ngay tudd yàlla ba yow ak sa soxna jaamu yàlla boobu nga xam ne bànneex a ko lal mu ne la lii ngay wax booy tudd yàlla kii bàyyi na beneen bunt sëriñ si ñoom indiwul lu bees comme ni nga ko waxee zikri yi ñoo bëri ba jaamu yàlla yi mënuñoo matale li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp wax te nga def dara tey bàyyi ko def dara suba gën a lut yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ahabbul a'mali adwamuha aw kama qaal mu ne li yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy bi ci sax léegi nga ñëw ci ku mel ni benn Abul Abbas mu ñëw ne la comme que yow suba teel bi rek ngay am jot te sa jot 30 minutes la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku ne subhanallahi wa bihamdihi yàlla dina la saxal tàndarma wala yàlla dina la jéggal say bàkkaar kon yow chaque suba teel del def téeméer subhanallahi wa bihamdihi ak salaatu ala nabi comme que yàlla nee na dina julli si yow ak laa ilaha illa allah afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli wala déedéet yow jëlal astaghfirullah ak latif ak nangam lawazim yooyu ngay jox taalibe bi c'est juste pour mu mën a tënku comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi bi ci gën mooy bi tënku te kii nii yonent bi li mu ko digal bëri na lool ndax al adkaar mutlaqa waasi'a jiddan nit ki mënul defandoo yëpp ñu ne ko tànnal bii ak bii ak bii nga def ko loolu kese la sëriñ si def yeneen yi des yëpp nag ay détails la yoo xamante ni boo ci ñëwoon ñu ñëw ci waaye comme que dañ ciy noppi rek ala kulli haal. hal taalamu anna al wilaya laysat bi tawarus wilaya kenn du ko donn de te ànd suufiya dañoo jàpp ne dañ koy donn ci biir suufiya ngay fekk nu papa mel bu deewee même doomam bu nekkoon caaxaankat te mag waliyu la ci seen biir la am
kii nekk fii nekk kilifa dee wallahi jàng alquran am xam-xam xam fi muy jaar doomam na nekk mécanicien wala na nekk balekatu mbedd bis bu papaam dee ñu kaala ko fa la seytaane yi jaar yàq lépp. ci biir suufee dañoo gëm ni al wilaaya kër gii lay yem mënu koo génn waaw ndax lii lu alquran wax la. beneen bi mooy sa papa lii la woon mu jóge fi rek yow nga ne da ngay jëlaat palaasam ñi ñu màggal la def la li ñu tegoon palaasam fekk xamoo li sa baay xamoon loolu am na ci turuqi waaye loolu du wut ne dafa bokk ci tasawuf loolu erreur la bu nekk ci tasawuf mutasawwifuuna yi war a toog corrigé waat loolu effectivement indi na ay musiba yu bëri indi na ay yàq-yàq yu bëri waaye loolu bokkul ci tasawuf loolu boo koy wax da ngay ciblé ñi koy def bu dee da nga leen bëgg a laaya bi nga ciblé leen waaye du bu ko boole ci tasawuf bokk ci. bu fekkoon ne loolu la rek kon tasawuf kër yi nga xam ci Sénégal yi fii yépp kenn ci ñoom du doon sëriñ ndax kenn ci ñoom sosul taifa kenn ci ñoom sosul tariqa boobu noonu lu dut al muridiyya waaye ginnaaw loolu yeneen tariqa yi fi nekk ñépp jógewuñ fii ni kon ça veut dire que nit ki moo góorgóorlu ba am benn dayo bii ci biir yoon boobu noonu ñu may ko ci ndigal. ci biir suufiya dañoo gëm ni li ñuy tuddee karaama certes naam karaama am na yàlla da koy defal nit waaye ñoom ni ñu ko jàppee ay xawaariq ak yu demee noonu te xam nga ni am na te yoo xam ni seytaane daf koy def. beneen bi mooy karaama wala yu yàlla yi alhamdulilah ba mu ko saxalee ndax alkaraama lu sax la comme ni mujizaat yi saxe waaye karaama ci tasawuf xanaa suufiyanke yi nga xamante ne mu tasawifuuna leen waaye as suufi kooku du bëgg ay karaama sax comme li Mawlaay Cheikh Ibrahima wax ma sha'nu fi kashfi almukawinaati wal ibtilaa'i bilmugayabaati allahu aqrabu a'la wa ajal fal tasrif al awqaati fi ilaahi jal mu ne ana ban mbir moo nekk ci yàlla wuññil la kawnu bi ngay gis liy ñëwi wala ngay def ay tasarrufaat ak yu mel noonu mu ne foofu amul benn maana mu ñu ne ko mu ne allahu aqrabu a'la wa ajal yàlla moo gën a jege moo gën a màgg te moo gën a yey pour nga jeexal say waxtu ci moom lii mooy yar ak Mawlaay Cheikh Ibrahima dem na bay wax mu ne mbéritu waliyu yàlla yi mooy karaama waliyu yàlla bu góorgóorlu ci yàlla ba yàlla defal ko ay karaama sax da ngay gis bu paree mu rus ndax loolu du wut ci càkkutéefam waaye yàlla moo ko teralee rek. beneen bi ñu xam ni mbokk yi amul kenn ci umma bi ku am droit def lu wuuteeg sharia am ci sañ-sañ xamu nu ñu koy waxee ba ñu mën a comprendre wax bi comme ni mu amee ci biir lenn ci suufiya amul kenn laa wax ku am droit def benn mbir ci lu sharia xaraamal bu ko utal lay moom kay def nga lu sharia xaraamal d'accordal ni da ngaa juum nga tuub ñu d'accord ni da ngaa juum waaye nag ci xaqiiqa laa ko teg xaqiiqa moom amut ay nax dong la kuñ ñu bëggee nax la ñu indil baatu xaqiiqa moom la ñu wooyee la logique loolu amul. beneen bi da ngay dégg ñu bëri di làqatu ji ci xadir alayhi salaam xudar la mu amoon yàlla moo ko jox te boobu ñoom seen sharia la woon mun leen a nekk mais ñun ci suñu sharia bi am na lool boo ko indee dañ leen lii mënul nekk. beneen bi mooy wàcc sharia wala uuteeg sharia di ko woowee xaqiqa loolu bokkul ci tasawuf maanaam loolu du tasawuf foo dem di nga gis koo xamante ni yi muy def daf koy utal lay waaye tey ku mel ni Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu dafa wax mu ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizan ash-shar'i fa ma waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuhu bu ngeen déggee ci man dara na ngeen ko teg ci balance sharia yi waxul balance xaqiqa ànd ak moom suufi la waaye dafa ne na ngeen ko teg ci balance sharia lu ci dëppoo maa ko wax lu ci dëppoo wut waxuma ko wala bàyyi leen ko foofu kon muy yow muy keneen ku ci maandu buñ ko nee Cheikh Tidiane moo wax dara mu gëstu ko gis ne lii nii dëppoowut ak sharia warul tuumaal Cheikh Tidiane na tuumaal ki ko wax ndax Cheikh Tidiane huwa bari'un munzu an qaala hada al qawl ba mu waxee wax ji rek la setal deram ne bu ngeen déggee ñu sosal ma dara rek teg leen ko ci sharia ñooñu dañoo fonkoon sharia al mutasawifuuna kenn ci ñoom du wàcc sharia abadan Baay Ñas radiyallahu anhu wax na mu ne wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa li shar'i jaiza mu ne yàlla fegal na ma sama bakkan bii nii abadan àdduna lu mu gudd doo mës a gis may dox ci loo xam ne sharia daganalu ko beneen bi mooy
fi muy waxee bi zahiri lsharci wa nuuri lmubini wa rabbi salikina bila shakkin wala riyabin mu ne man ci sharia bu leer nañ ak leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci laay yaree jaam yi jëm ci yàlla loolu amul sikki sax dem na bay wax ci benn leetaram man faala cheyan min almuharramati amdan falyatlub cheikhan gayri fa ana lastu bi cheikhi bàyyi nas ne képp kuy def dara loo xam ne sharia daf kaa xaraamal te yaa ko tey mu ne utal beneen sëriñ waaye man du ma sa sëriñ kon ñi ngay woote woo ne fa nga nekkoon wala ñi ngay woote woo noonu la ñu mel te nga gis ne meloo wuñoo ak meloo sharia maandul bu leen askanee foofu noonu benn waaye ñëw na ci Cheikh Ibrahim jógee ko Dakar ñëw ne ko gis naa sa benn taalibe wala say kuréelu taalibe ñu ngi Dakar ñoom nee nañ duñu julli te yow yaay seen sëriñ bàyyi daf ko tontu ne ko hal laa arifta annahu kaman intasaba ila qawmin wa laysa minhum mu ne xanaa xamoo ne kooku wala ñoom dañoo mel ni kuy askanoo ci mbooloo te bokkuñ ci est-ce que képp kuy woote woo sëriñ diw di def lu uuteeg moom da nga koy tuddee taalibeem kon kay képp kuy oote woo yenent bi tey njaaloo di naan sàngara di ràmbay tuddee ko yenent bi kon li maandu mooy nga dellu ci njàngale mag jooju noonu lu mu nekkoon képp ku koy woote woote melut noonu rek nga dàq ko ci waaye kuy daganal lu xaraam kuy daganal ay taalibeem lu xaraam ak yooyu noonu boo maandoo rek da nga naan kii bokkul ci diw ndax diw nekkul woon ci lii. am na kenn ci gaa yi koo xam ne noonu la mel daawul julli daawul woor doyoon waar lool bi mu ñëwee sam place ñu waxtaan ba pare ndey sànn muy wax fi mu jaar ba yàlla dogal ma gindi ko ma ne ko da ngay génn ci biti nga may loolu mbooloom bi mu génnee ndox ñëpp dañoo ree fii nii laaya biir la rek parce que waa ji daf la ne yaa ko jubal nga noppi ci te borom xam-xam warul noppi ci lu dul dëgg yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha kon gindi woo ko jubaloo ko yàlla moo ko gindil tabaraka wa taala beneen bi mooy lu mel ni njabar lu mel ni tëgg ak feet lu mel ni jiital sa sëriñ ci kaw yàlla lu mel ni yu bëri yi nga xamante ne askanee nga ko yépp yi nga gis ne indi wuñ ci tontu rek dafa fekk ne ay tuuma la yu dal ci kaw mutasawwifuuna yi waaye ñoom ci seen bopp dañoo set ci loolu bokkuñ ci loolu ala yeti xaal beneen bi mooy wahdatul wujud ak alxulul wala yu mel noonu ni ngeen koy firee suufiyanke yi mosuñ ko firee suufiyanke du woote wahdatul wujud suufiyanke du woote alxulul waaye am nañ ci ñun lu ñuy wax alfanaau fi daatillahi tabaraka wa taala jeex ci jëmm yàlla ji bu boobaa du wut ne lépp a jeex ci yàlla waaye day dem ba nit ki ci xam-xamam mu xam ne dara nekk fi woon lu dut yàlla waaye loolu xaalam la du xaalu ki nga xamante ne am na baqa mu ngi xàmmee mu ngi am tamyiz di jox lu nekk xàqam xàmmee lan mooy xaqiqa xàmmee lan mooy sharia te foofu tamit beneen question la wala beneen leçon la bu nit ñi war a xam yow ci nga bokk mooy que ne xaqiqa ak sharia du ñu ñaari géej yoo xamante ni dañuy uutu wante déedéet xaqiqa wala sharia mbir la moo xamante ni zahir la cër yi ñoo koy jëfe je te donne un exemple tey kiy julli tisbaar kooku zahiram mu ngi julli sharia lay def bu juumee da nga ko naan juum na waaye parfois kooku xaqiqa mën na ko ëpp doole ci biir julli bi ba mu fàtteloo ko dara teewlu gi muy teewlu yàlla mën na ko yóbbee ba fu mu waroon a toog mu jug fu mu waroon a jàng fatiha bu jàng fa leneen ak yeneen parce que xaqiqa mbiram xol la waaye xaqiqa boo xam ne nit day jëf dara ba pare ne la lii xaqiqa la loolu du xaqiqa ndax xaqiqa teguwul ci jëmm ji xaqiqa mu ngi tegu ci xol bi te xol ak jëmm mënuñoo uute xol mënul dem sans jëmm mënul dem sans xol loolu moom mooy xaqiqa ak sharia moo lay wane kon ñaari maqaama la yoo xamante ni kenn ci ñoom mënul bàyyi moromam te ki leen motal kooku moom mooy suufi beneen bi mooy ci biir suufiya am na ca ngëm-ngëm bu fa nekk mooy kenn du laaj lu kilifa gi def rek amoo droit nga laaj loolu defe naa xëy na ñu koy xam ci daw ñu du bëri waaye mag ñi xam nañu lii ma wax ci biir suufiya sañoo ne mukk sëñ bi lu tax nga def limaada li sahaaba yi doon wax yonent bi lima lu tax lii nga def ko yonent bi ne lii ak lii kenn du ko wax ci seen biir boo ko waxee ñu ne daa ñàkk teggin boo ko waxee ñu tóoj la moo tax nga dégg ñu naan taalibe bi day mel ni néew rek ci kanam ki koy sang di la wëlbati gàng lu ñu def baax na mais doo laaj. bii mujj nii te ñu tëjee ko mooy que ne du ñu laaj seeni borom xam-xam tey dama lay jox benn exemple jawahir al maani ba mu jeex ay laaj ak tontu la jawahir al rasail ak yeneeni téere yu bëri yu ma xamut yoo xam ne mutasawwifuuna yi diggante laaj la diggante taalibe bi ak sëriñam sëriñ bi di def taalibe bi di ko laaj loolu bëri na lool ci suufiyanke yi ànd ak ne nag dangaa taw comprendre xëy na li ñuy wax ne fallikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbari wala yu mel noonu mooy moomal ko sa bopp
te bul pexe melal ni néew ci kanamam. loolu boo ñëwee foofu noonu rek da ngay daanu ndax effectivement li nga wax rek Xadir noonu la meloon ak Moussa waaye dafa am lu ko jiitu mooy yàlla ba muy yónni Moussa ci Xadir daf ko ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. critères yi moo tax Moussa ñëw ci Xadir ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. critères yooyu noonu moom la ñuy utee tamit sëriñ ndax ci li jiitu baytu yooyu noonu bàyyi dafa ne watlub murabbiyan xabiran naasiha kaamila irfanin imaman saaliha. utal koo xamante ne yarkat la xabiran ku xam biir yi ni mu xamee biti yi naasihan kuy laaye biir kaamila irfanin ku motek xam yàlla imaaman ku am ndigal ci li muy def saalihan te ku sell. kii noo koy amee mu lay digal loo xamante ne dafa xaram kon kii moom mooy Xadir taalibe bi moom mooy Moussa. bu demee nag ba nit ki am koo xamante ne da nga ko njortoon ci moom nga dugg ci biir gis mu lay digal yu xaraam yi wala di la tere yi nga xam ne waajib la bu boobaa la taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. kon di ñëwaat rek au début mooy que ne nit ki bu fekkee ne da nga am problème ci keneen koo xam ne du jullit nga gis ko muy defee naka su dul noonu da nga koy woon ndànk nga laayee ko biir ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ad diinu ñu ne ko mu ne an nasiha. mubtada xabar bu mel noonu sax c'est rare nga gis ko ndem am na ci arab mooy xabar boo xamante ni nakira la ad diinu an nasiha. xadis bi noonu la ñëwee ad diinu diine lépp ñu ne ko mu ne an nasiha léppam laayee biir la. waaye dem ci mbooloo di reetaan ay mbooloo di wax seeni ayiba fàtte ne yow am nga ay ayiba loolu wax dëgg yàlla dafa tuuti sax ci jaahil waxuma laa kuy woote woone boroom xam-xam la. kon nañu bàyyi di ayibante waaye nañu àndoo ci yi nga xamante ni moom mooy suñuy principe fexee am doole bi nga xam ne moom la islaam amoon te ku gis ci sa moroom loo xamante ni naka su dul noonu la nga woo ko ndànk nga laaye ko biir. waaye ñun am nañ lu ñu duutee baaraam yu bari waaye loolu di ko def mooy tardement. déedéet fexeel ba yow nga bañ a sikk am loo xamante ni mu ngi ci yow nga utal ko lay. bu la nit sikkalee tamit bu fekkee mu ngi ci yow nga toog xoolaat sa bopp bu dee mu ngi ci yow nga dindi ko bu dee nekkul ci yow tamit nga laaye ko biir ne ko lii kat nekkul ci man. te effectivement loolu moom moo waral vidéo bi pour wan la ne yi nga tuumaal mu nekk ci ñun te ñu amal ko lay ñu indil la ci lay li nga xamante ni bokkut ci ñun ñu wax la carrément ne bokkut ci ñun. ànd ak loolu nekkoon ci dara génn ci firiwut ne loolu baaxul. man rek personnellement xam naa lu ëpp ñaar fukk nit ñoo xamante ni ñoo ngi woon ci ñiy woote ahlu sunna wal jamaa tey alhamdulilah ñoo ngi ci turuqu tasawuf. est-ce que dañuy wax ne ñooñu liñ nekk baaxul wala dañuy wax ne ñii liñ nekk baaxul? amul kenn ci ñoom ku nekkut lu baaxul bu fekkee ne yaa ngi ci nekk ngir yàlla yaa ngi ci nekk ngir dëgg. ñépp ci dëgg lañ nekk. li des nag yàlla moom moo xam li mu wax rek falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. yàlla moom moo xam ki gën a ragal yàlla. mbir yi buñ koy def ànd ak sellal rek jàmm danaan ñooy. lii rek moo taxoon ñu def vidéo bi du leneen. yàlla ñu yàlla defal tawfiq ku nekk ci ñun rek di jéem a ut mbaax saasu ne yàlla nañu yàlla may mbaax boobu noonu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.